dama leen jox juste benn exemple man ba may soog a démarrer ci li nga xam ne mooy sama métier bii ma nekk di infographe di ci entreprendre sama mbiru bopp daal bon lu ma daan def après Covid bi ñëpp xam nañu ne réew mi dara doxatul woon lu waay def rek yaa ko defal sa bopp maanaam lu waay am rek yaa ko defal sa bopp parce que nit ñi talatu woon kenn ñu daan jàppale nit ñi sa jàppalatu kenn ku nekk yaa daan jéem a débrouiller seul ngir mën a am loo dundee war nga mën a am lenn loo xamante ne si daal dina la mën a permettre nga mën a faj say besoin bon lu ma daan def dama daan def comme que man infographe laa woon dama daan xëy par exemple su ma amee benn laps de temps bi wala week-end bi ma wër quelques places yoo xamante ne si ñu ngi sama koñ wala entour sama secteur yow su ma demee damay wër en dépend ci place yi mën naa nekk place boo xamante ne si quincaillerie la bu bees wala mu nekk quincaillerie en si sax wala mu nekk restaurant wala mu nekk atelier couture wala mu nekk boulangerie ak lu mu mënti doon léegi damay ñëw proposer la li nga xamante ne ma gis naa ne moom mooy sa manque li nga manqué soit ma ñëw fekk atelier boo xamante ne si dara luy ràññee que ne place bi diwoo ko moom amu fa ma jëm kaa proposer loolu comme par exemple ay tableau publicitaire fekkee dama ñëw amoo logo ma ñëw proposer le logo fekkee amoon nga logo ma gis ne logo bi des na am lu des ma proposer logo mais boobu yëpp damaa amoon li nga xamante ne mooy dama daan teg seen loxo parce que daan naa liggéey ak ñi nga xamante ne mooy ñenn personnes yoo xamante ne si ay yenn entreprise yoo xamante ne liggéeyoon naa ñoom léegi lu may def damay jël li nga xam ne jotoon naa kaa liggéey def ko ci benn document boobu nag moom laa daan présenté document boobu dañu koy woowee portfolio yéen infographie xam ngeen ko benn document la boo xamante ne si say projet nga ciy def nga jot a liggéey nga ciy def enregistré ko léegi yooyu laa daan jël di ko présenté dugg ci ay restaurant ci ay boutique ak lu mu ci doon grossiste tout ça ñëw di daan def genre yooyu bu dee couture laa dem atelier couture damay ñëw proposé la ay étiquettes yi nga xam ne moo nañu def si yére yi étiquettes yi nga xam ne moo lay permettre ñu def ci logo bi ak numéro de téléphone bi tout ça léegi nag ñi nga xamante ne moom laay proposé loolu da ciy gis boppam parce que moom daa bëgg visibilité aussi léegi tout ça bu ñu d'accord ma defaral la après nag amoon naa ci beneen avantage xam avantage bi mooy lan avantage bi ci am mooy que donte sax danañ xëy di wàcc di am lu ñuy gagné par weer mais parfois da ngay gagné loo xamante ne si benn fan ci marché yooyu dañ ciy gagné ci benn fan loo xamante ne si day plus que li ngay am par weer. salaamaaleykum mbokki internet di safoo chaîne Bideeal Vision mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di leen wax que ne dalee nag jàmm ci seen chaîne YouTube Bideeal Vision bon tey nag ñu ngi ci deuxième épisode ci voix de la jeunesse tey nag man rek ngeen fas yéene gis na sama naataango ne Badara dafa am benn voyage bu ndaw bu ko tënk ci diggante bi ba tax na tey mu tayle ma ak yéen ngir ñu fas yéene waxtaan ak yéen bon nag dinañ waxtaanee li nga xamante ne mooy le développement personnel parce que ñu bari ñu ngi koy suggérer aussi ak li nga xamante ne mooy entrepreneuriat ak quelques actualités bi nga xamante ne polémique la ak wàllu arnaque bi nga xamante ne yàgg nañ ko waxee à travers réseaux sociaux yi ñu gis que ni bari na loolu joxe ci quelques alertes yoo xamante ne dina leen permettre ngeen mën cee mucc d'abord balaa ñoo commencé vidéo bi dama leen di présenter li nga xamante mooy suñu marque bu bees yu ñu koy woowee xel mu sell xel mu sell na nekk benn marque boo xamante ne si waa team Aliou Vision noo ko daal di créer mu nekk benn marque boo xamante ne si ci ay t-shirt dañ koy def ci ay tasse ci ay blouson et même d'ailleurs dinañ koy def ci ay quelques yeneen objets yoo xamante ne si ay objet décoration kër lay doon wala genre képp ku ci soxla rek mën nga bës ci produit yi nga xamante ne si mu ngi ci biir chaîne bi mooy produit yooyu ngeen gis avant seen commentaire wala même ci description bi boo leen ko cliquer di ngeen mën a am li nga xam ne mooy produit te aussi dañ ci def ay quelques bonus yoo xamante dañ koy may ñi nga xamante ne nooy amateurs yi nga xamante ne si ñoo yàgg suivre chaîne bi te aussi ku ci bëgg voilà yow mu nga ñëw tey sax gañal ci blouson yi nag dañ koy maye nag du ay carte yu ma xamul dañ koy maye mais képp koo xam ne bëgg nga see am accès da ngay cliquer ci premier lien bi nga xamante ne si moo nekk ci description vidéo bi wala ci commentaire bi boog commentaire bi ma épinglé noonu boo ko cliquer di nga mën a dem ci groupe Visionnaire en action mooy émission bu ñu daan def boo demee ci groupe boobu incha allah rabbi dinañ fa waxtaanee lépp loo xamante ni si nekk nañu mën a def ba def li nga xamante ni mooy loterie bi ba ñëpp mën a jël ñu mën a gañe ñu gañe aussi voilà yàlla nga xam jàpp que yàlla lañ ci boolewut bon loolu benn entre parenthèse bu ndaw la woon rek léegi nag dañu war a fas yéene waxtaanee li nga xam ne mooy suñu premier point le développement personnel lan mooy développement personnel maanaam su ma ko doon tekk ci wolof mooy jàngat sa bopp waaw gëm sa bopp wala xam sa bopp tout ça mooy le développement personnel mais développement personnel bu ñu ko waxee dafa am lu ko tënk mooy confiance en soi moo ko tënk loolu yaakaar naa on est d'accord ñëpp xam nañ loolu mooy base bi aussi mais man dama jàpp que ni nit ki balaa moo am confiance en soi maanaam d'abord dafa am yenn étapes yu ñu war a jéggi ba pare yenn étapes yoo xam ne war na ko saytu ci boppam maanaam war naa mën a def consultation ci boppam ba pare yenn façon consultation la war a doon maanaam mu consulter boppam mu xam li nga xam ne mooy boppam ba pare mu xam boppam boobu nan lay demee maanaam nekkul da ngay xam sa bopp que ni yow yaay diw nii non nga xam yow intérieurement psychologiquement sa mindset fa la toll yow yaay kan lan nga mën ak lan nga mënut
maanaam nga catégoriser sa bopp nga jël sa bopp def ko ay saam teg sama point fort lii la sama point faible lii la samay défaut lii la sa point fort nga jéem a xool noo ko exploité te loolu confiance en soi moo la ko mën a may nga exploité ko yeggaguñ fa léegi sa point faible ak say défaut nit ku nekk am nay défaut nag nga jéem a xool say point faible surtout nga jéem a xool nan nga koy defee ay points yoo xamante points yi positif la yu la mën a amal njëriñ bu fekkee tamit say défaut aussi la même chose nga jéem a xool naka ngay mën a def ba maîtriser say émotions ak lu mu mënti doon nga jéem a maîtriser li nga xam ne mooy say défaut jéem koo corriger aussi petit à petit parce que nit matul léegi nag boo jugee ci loolu ngay soog a am confiance ci sa bopp nag parce que xam nga sa bopp d'abord mën nga am confiance ci sa bopp maanaam nga xam sa bopp maanaam confiance boobu ngay am après moo lay permettre nga mën a egg fi nga bëgg a yegg maanaam confiance en soi mën naa ko benn élastique la boo xamante ne si boo ko amee foo bëgg a dem da nga fay dem foo bëgg a tirer rek da nga fay yegg léegi nag boo amul confiance boobu maanaam lépp loo mën a am ci kaw suuf muy xam-xam muy talent ak lu mënta am boo amul confiance ci sa bopp lu mën a dox loolu moom yaakaar naa ne moom jarul sax laam-laame ak ci guddal wax ci loolu moom mooy base ci doomu aadama nit ki da nga war am confiance sa bopp nit yow yaa ko mën a génnee gis say waajur sa papa ak sa yaay leneen la mën a jur la ak yar la xamal la mais li nekk ci yow yaa ko mën a génne sa bopp du ñoom noonu la koy génneel ñu ngi ne fulla ak fayda rek kenn du ko jaay ci marché te kenn du ko jutal boppam yow yaa ko jéem a amal sa bopp noonu la demee dafa nekk loo xamante ne ci ku nekk yaa koy defal sa bopp moo ngi lekk ak naan nooyam ku nekk yaa ko mën a defal sa bopp ku nekk yaa ko mën a defal sa bopp noonu la demee léegi nag du leen mën a permettre nga am confiance en soi nga jéem a xam yow lan nga mën ak li nga mënul say point fort say point faible nga jéem koo maîtriser ngir mën a doxal li nga bëgg c'est ça mën nañ cee wax fii ba suba du jeex parce que scène bi yàgg nañ cee invité des jeunes yoo xamante ni si et même ñoo xamante ni si xam nga leen partout yu si mel ne Kosugène Fally le présentateur Ras NK ñun ñëpp maa ngi leen di nuyu au passage ñun ñëpp jaar nañ ci chaîne bi ak yeneen jeunes jaar nañ fi waxtaanee li nga xamante ni si mooy le développement personnel. bon léegi nag bu ñu jógee ci développement personnel dañuy dem ci entrepreneuriat léegi entrepreneuriat bi nag entrepreneur bi nag mooy càppaacoli gi il faut que ñu entreprendre la jeunesse si parce que moo ñu permettre d'abord nag bu ñu waxee ci développement personnel boo jëmee ba travailler sa bopp ba pare nga jëm a travailler sa ëllëg loolu nag lu la ko may nga entreprendre moo lay permettre nga mën a jóge point A bi bu nekkee développement personnel ba nga jàngatee sa bopp ba traité sa bopp ba pare ba consulter sa bopp ba xam say feebar xam li koy faj nga doog a ñëw nag ci li nga xamante ni mooy le entreprendre bi nga entreprendre dama leen jox juste benn exemple man ba may soog a démarrer ci li nga xam ne mooy sama métier bii ma nekk di infographe di ci entreprendre sama mbiru bopp daal bon lu ma daan def après Covid bi ñëpp xamal nañu réew mi dara doxatul woon lu waay def rek yaa ko defal sa bopp maanaam lu waay am rek yaa ko defal sa bopp parce que nit ñi talatu woon kenn ñu daan jàppale nit ñi sa jàppalatu kenn ku nekk yaa daan jéem a débrouiller seul ngir mën a am loo dundee war nga mën a am lenn loo xamante ne si daal dina la mën a permettre nga mën a faj say besoin bon lu ma daan def dama daan def comme que man infographe laa woon dama daan xëy par exemple su ma amee benn laps de temps bi wala week-end bi ma wër quelques places yoo xamante ne si ñu ngi sama koñ wala entour sama secteur yow su ma demee damay wër ça dépend ci place yi mën naa nekk place boo xamante ne si quincaillerie la bu bees wala mu nekk quincaillerie en si sax wala mu nekk restaurant wala mu nekk atelier couture wala mu nekk boulangerie ak lu mu mënti doon léegi damay ñëw proposer la li nga xamante ne man gis naa ne moom mooy sa manque li nga manqué soit ma ñëw fekk atelier boo xamante ne si dara lu ràññee que ni place bi jiwoo ko moom amu fa ma jëm kaa proposer loolu comme par exemple ay tableau publicitaire bu fekkee dama ñëw amoo logo ma ñëw proposer le logo bu fekkee amoon nga logo ma gis ni logo bi des na am lu des ma proposer logo mais boobu yëpp damaa amoon li nga xamante ne mooy li ma daan teg seen loxo parce que daan naa liggéey ak ñi nga xamante ne mooy ñenn personnes yoo xamante ne si ay yenn entreprise yoo xamante ne liggéeyoon naa ñoom léegi lu may def damay jël li nga xam ne jotoon naa kaa liggéey def ko ci benn document boobu nag moom laa daan présenté document boobu dañu koy woowee portfolio yéen infographie xam ngeen ko benn document la boo xamante ne si say projet nga ciy def nga jot a liggéey nga ciy def enregistré ko léegi yooyu laa daan jël di ko présenté dugg ci ay restaurant ci ay
ci ay boutique ak lu mu ci doon grossiste tout ça ñëw di daan def genre yooyu bu dee couture laa dem atelier couture damay ñëw proposer la ay étiquettes yi nga xam ne moo nañu def si yére yi étiquettes yi nga xam ne moo lay permettre ñu def ci logo bi ak numéro de téléphone bi tout ça léegi nag ki nga xamante moom laay proposer loolu da ciy gis boppam parce que moom daa bëgg visibilité aussi et tout ça bu ñu d'accord ma defaral la après nag amoon naa ci beneen avantage xam avantage bi mooy lan parce que moom ma liggéeyal ba pare bu ko jëlee posté ko ci internet wala mu posté ko feneen wala mu bàyyi mooy bâche bi moo ko defaral ci buntu place bu ko romb gis ko mu rafet danaan waaw lii ku ko defar ñu ne ko diw ko defar mu jël sama numéro jox ko kooku léegi kooku tamit su ma ko defaraatee mu jël sama numéro jox ko keneen parce que jaar naa ci atelier couture bi jaar naa ci atelier grossiste bi jaar naa fii ak fii ak fii léegi ñun ñëpp secteurs yooyu yëpp ñu amee léegi yeneen client dañ ma koy indil mais su ma toogoon rek ni yàcc yasar peut-être mën naa bañ a am opportunité boobu juste ma leen jox exemple parce que man ku nekk kenn gënu laa xam sa bopp te exemple bu nekk sa bopp nga ko gën a mën a jëlee pour mën a joxe loo xamante ne mooy la raison voilà loolu nag laa leen def parfois da ngay jékki-jékki rek am ñu la woo doon xam sax fekk na ñi nga jotoon na liggéey ñoo jël seen numéro jox leen ko loolu nag avantage bu ci am mooy que ni donte sax danañ xëy di wàcc di wàcc di am lu ñuy gagné par weer mais parfois da ngay gagné loo xamante ni si benn fan ci marché yooyu dañ ci gagné ci benn fan loo xamante ni si day plus que li ngay am par weer loolu lan la dama leen bëgg juste expliquer nit ki ku nekk yaay jéem a am benn niveau boo xamante ni si yaa koy jéem a pousser sa bopp nga jéem a xool ni ngay tojee sa bopp jinax ku nekk yaa koy jéem a xam da ngay tojee sa bopp jinax maanaam yow naka nga mën a def ba développer à travers la yàlla may et parce que man pourtant man infographe kese laa de am na ñoo xamante ne yàlla may na leen maanaam ñoom domaine bu ñu dem dañuy dem domaine boo leen yóbbu dañuy dem et surtout sax am nañu fi ñu spécialisé wu de mais ne nit 12 métiers nañ te pourtant yàlla da lay may opportunité boobu yëpp mais yow doo jéem a xool naka nga mën a def pour mën a exploiter loolu te exploitation bi nekkul loolu stratégie la tout xëy di dang yeneen dang yu métti noonu da ngay jéem a xool toog nga tracé xool yow ban yoon nga mën a jaar gis nga ne yoon bi de gis naa ne Aliou jaar na fa peut-être man su ma fa jaar dinaa dem mais su ma xoolee ne que ne yoon bi mënuma faa jaar mais Aliou jox na ma idée bu ma war a mën a jaar pour mën a dem am jëli li nga xamante ne si mooy li ma moom naka laa koy defee damay jéem a xool toog néegu mën a kan maanaam toog seen ruq jéem a xool yow naka nga mën a def ngir mën a yóbbu sa bopp ci beneen niveau bi ni ku nekk yaay jéem a xool yaay jéem a tracer sa yoon juste laa leen bëgg expliquer ku nekk yaay jéem a tracer sa yoonu bopp bon loolu nag su ma ba ma ko daan def di ko def jaar naa plus de ay 5 journée bi dama xëy di wut ay 5 places man c'est pas kii quoi c'est pas facile parfois da ngay dugg da ngay xëy journée bi dugg 5 ba 6 places wala lu ko ëpp benn nit moo dong mooy nangu nga jéem koo defaral mooy jéem a nga dem koo defaral affiche wala nangam benn daal kenn daal nga ciy gagné parfois nag mën nga xëy rek dugg fii ñun ñëpp nangandoo parfois nag mën ngaa xëy wër ba sonn doo gis kenn mais loolu yëpp da nga ci doo bàyyi da ngay jàpp ne kii bu bëggul rek tuuti da ngay am xel mu sell rek comme ni ñu ko waxee da ngay am xel mu sell jàpp ko ni moom ak xel mu rafet que ni bu ma duggee ci kii demul su ma demaat ci kii dinaa am ma dugg naa ci place bi kooku nangul rek ma demaat ci kii kenn nangul rek damay bàyyi non parce que boo dul tànte di dem doo dem doo xam kan moo bëgg noonu lañ ko laa ko doon defee di ko defee noonu ba ñooñu saa yi nii damay toog fu ma toog ñu bari sax maa ngi seen projet ñu kóol ma Aliou damaa bëgg nangam modifier ma lii ak lii sama loo lii laa ci bëgg ak lii bâche laa soxla wala enseigne laa bëgg defar sama place wala nangam ma defaral la ma au début ñëw ma toog rek ba si yàgg rek nit ñi woo ma de noonu damaa génn dem xool voilà sur le terrain juste pour wax la ni entreprendre ku nekk yaa jéem a xool stratégie bi ngay doxee à travers les réseaux nii instant yi nii ku nekk mën ngaa toog fi nga toog di entreprendre juste da nga am sa benn téléphone portable ak sa connexion internet juste pour entreprendre di gagner xaalis nii ngeen di gis nii ak téléphone portable yi léegi pour gagner xaalis la réseaux sociaux yi pour gagner xaalis la c'est pas da nga fa war a nekk jënd connexion 5000 francs wala 10 000 francs weer bi nga jënd fi téeméer yoon ak juróom ci ay connexion di seetaan loo xam amul la benn njëriñ il faut que ñu éviter loolu aussi il faut que ñu jéem a tàmbal suñu bopp di seetaan loo xamante ne si def ñuy jëriñ il faut que ñu jéem koo xam te entreprendre da ngay gis koo xamante ne si day yor téléphone bu gën a cher te wër na yàlla amul dara loo xam ne mënal na ko boppam te alors que téléphone boobu mu yor nii mënoon na koo jëriñ ci leneen mais il faut tamit esprit la maanaam entreprendre ci état esprit la
état d'esprit kese la loolu dong la ku nekk yaay jéem a xool naka ngay tojee sa bopp jinax ku nekk xam nga li nga mën ak li nga mënawul kenn gën laa xam sa bopp de yaay jéem a def tout ba génnee li nga xamante moo ne ci yow voilà loolu nag comme ni ñu ko waxee ci début bi rek il faut nga am li nga xam ne mooy confiance en soi mooy ci mën a génne bon fu ñuy daanelee rek mooy wàllum kii bi 1xBet bi waxoon nañ ci suñu vidéo bi passé te tamit dañ ciy waxaat carte gi nag mooy arnaque rek ngir yàlla yeneen bi la jeunesse dama leen koo ñaan ci njëkk bàyyi leen naar bi war na yàlla dañuy lor rek billaahi dañuy lor ñu koy xeex fi ñëpp wallaahi dañ leen a bëgg ñu leen koy géeloo yëpp dañ leen a bañ ñu leen di bësloo ay code promo ñëpp bëgguñ leen dañ leen a bëgg a sànq wallaahi bëgguñ leen ñu leen koy publicité tamit ñoom ñëpp bëgguñ leen ki leen bëgg mooy ku leen taxaw ni leen bàyyi leen ko te yéen sax xam ngeen ci leen nekk baaxul mo loolu ma ci gën a jaaxal da ngay toog gis ku toog ni que ne moom xam na ni moom lu muy def baaxul de da koy lor donc mais accro na ci lu mu ci mënati mais loolu yëpp lu ko waral mal gouvernance fi amoon rek ñu bàyyi ñi nga xamante ni si ay étranger nañ ñi moom 1xBet waxoon naa ko sama vidéo bi passé ñi moom 1xBet sax dañ leen a génne seen réew dañ leen faa génne ca biti dañ leen faa génnee parce que réewum Russie xam nañ ni lii danger la boo xamante ni si mën naa yàq seen askan war nanguñu ko woon léegi dañuy def ñuy préféré ñëw Afrique ñun daan ñooy sarax yi ñu war ñoo créer ci ordinateur portable yi ñu war ñoo créer ci nouvelle IA yi ñu war ñoo créer nangam ak nangam war ñoo créer ci oto yi mujjee génn ñu war ñoo créer satellite ñu war ñoo créer leneen ak leneen war ñoo am suñu satellite bopp war ñoo am suñu données mobile bopp ñu war ñoo am nangam ak nangam war ñoo mën a sauvegarder suñuy données bopp ñu ñuy def loo créer ñu ay logiciel ba dugg naa nii rek di ree rek di dem créer la ay logiciel carte naan la kartal xel suba ba ngoon lu am def ko ci yóbbu sa bopp yëpp nga nekk ci carte rek mu leer na yow li nga nekk nii baaxul da nga gis ko xam ne lu mu perte yëpp wallaahi bu ko defoon ci boppam mooy di nekk na millionnaire bu yàgg mais day toog nii sax du xam xaalis fu mu ko jaar même bu gënee woon ay millions du xam xaalis fu mu jaar parce que lewut wallaahi dañuy lor rek def ñuy lor kase il faut que ñu def très attention ci nga xam ne mooy carte yi ku ko daan jouer di nga jéem def tout ba bàyyi ko ndax amul njëriñ daf ñuy lor rek wallaahi daf ñuy lor kase kon nag ñu bàyyi ci xel te moytu li nga xamante mooy carte gi bon nag fu ñu tëjee nag mooy l'actualité bi nga xamante ne si moo nekk voilà gis ngeen ma wax sama loxo yi mais xeexuma nag xeexuma mais dafa nekk loo xamante ne si lu man ba ma ko déggee tamit forcément moom il faut que ma wax ci man kii di Cheikh Omar Diagne wax ci mu wax. tirailleurs yooyu Sénégalais bi dañoo xamul ñooy ñan moo tax ñu leen bëgg di leen bëggee tirailleurs yi mooy ñi àndoon ak tubaab bi di xeex mag ñi di dóor Sénégalais yi di xeex ak villageois yi di rey sëriñ yi di rey sëriñ daara yi di attaquer résistants yi ñii ñooy les tirailleurs maanaam ils sont des traîtres man les tirailleurs bëggeewuma leen Cheikh Bamba te man ce sont pas des héros ñoo ne nekk ay héros français bi ce ne sont pas nos héros à tout à fait di nga dans tous les pays un traître kenn du ko màggal alhamdulilah man wax ji de man jàkkaarloon ba ma ko déggee man wallaahi damaa tudd yàlla damaa tiit de moom nag voilà ku naw la woon ku ñu naw koo xamante ne si état esprit bu mu yoroon esprit intellectuel bi nga xam ne moom la yoroon état bu kawe bu nga xamante ne si yoroon na ko léegi boo déggee genre nit yooyu di wax yooyu rek yow forcément nag bu fekkee yow voilà da ngay tiit forcément mais ñi nga xamante ne si ay tirailleurs sénégalais lañ c'est pas les sénégalais donc ñoo fa nekkoon amoon ay Guinée ay Gabonais façon voilà Afrique façon bu nekkee nga ci woon léegi ñooñu nga xamante ni dañoo demoon guerre yi mooy les tirailleurs sénégalais nga leen sont des traîtres ñi nga xamante ne si dañoo demuñu ci seen teeyaayu bakkan ñi nga xamante ne si dañ leen yóbbu ci forcer leen am na ñoo xam ne sax des nañ fa seen bakkan des fa yow nga taxaw ni sont des traîtres et même sax bu fekkoon ni ñoom dañoo demoon seen teeyaayu bakkan ñëw laaj seen àq ak yelleef yow waroo leen wax que ni sont des traîtres ay jaamu France lañ mérité wuñ sax ku leen sargal loolu maanaam lu ci gën a nekk danger mooy que ni bu jàppee ni que ni moom ñooñu rek la saaga
la saaga maanaam dafa nax boppam parce que ñooñu ba ñuy dem dañ fee bàyyi ay famille maanaam famille boobu ñi nga xamante ne si moom lañ boomoon fee sa Caaroy 44 ñooñu ñëpp seeni maam ay traître nañ maanaam da nga leen a saaga ba saaga waale seen famille te wax ju garaaw la wax ju garaaw moom mu toogee sax analyser que ni moom ñii demuñu woon sax maanaam seen téyaayu bakkan moom loolu sax bu ko xalaatoon waaw war na bañ a wax ji ñii demuñu seen téyaayu bakkan dañ leen a forcer yóbbu leen tooguñu jékki-jékki rek ñu ne guerre am na ku ne ne taalal sama loxo ne maay dem amu ca dañ leen a noot jël leen yóbbu leen ñëw laaj seen àq ak yelleef parce que ñoo xeex woon français yi boom leen baadoo la ñeneen nga ko waroon a wax mooy les français ñi nga xam noo boom suñuy maam mais nga taxaw loo xamante ni sax man du ma jaaxal le 1er décembre Sénégalais yëpp naxarlu ko son excellence Bassirou Diomaye Faye sargal leen son premier ministre ak gouvernement bi ñëpp ak Sénégalais yëpp sargal leen yow nga bàyyi ba toolu passé 28 jours nga daggee ci làng nga ñëw fere ñun sont des traîtres loo waxoo ko woon sa tàng-tàng ba nga def boobu ba léegi loo waxoo ko woon nga bàyyi ba tey ñëw fii ñu bëgg a rey tamit ana wax yoo xamante ni si nag donc respecté nañ ko trop nag parce que dañ koy déglu lu mu bon sax dañ ko déglu dañu am yenn njëriñ bu ñu jëlee ci moom mais nag bu waxee loo xam ne tegu ko fenn tegu ko fenn parce que lii jàpp nañu nekkul jumte parce que dafa wax avec assurance waxee ko noo xamante ne ngëm-ngëmam carrément loolu la wax boo nee si leen soo dee traître nag moo bu mu utiliser moo doy waar moo doy waar kon nag lii kenn mënu koo rafetal moom mu génnoon sax mënu koo rafetal wax dëgg yàlla dafa daanu carrément da ngaa daanu de li nga wax wallahi da ngaa daanu Cheikh Omar da ngaa daanu ba nërmeelu daanu nga trop wax dëgg yàlla daanu nga kon nag il faut que ñuy xool ñuy communiquer ñu xool tamit situation bi fu ñu ko war a waxee ak lu ñu war a wax ak fu ñu ko war a waxee ak lu mu mënti demee ñi nga xamante ne ay victimes lañ seen i njaboot ay victimes lañ ci mbir yi nga xool ko ci ñoom mais boo ñëwee taxaw ñu leen seen i maam ay traître nañ loolu maanaam dinaa gëstu sax ba sama maam bokk ci woon man di bokk di nga am problème de seex barke sëñ bi di nga am problème waaw baax na il faut que ñu jéem a xoolaat ñuy communiquer aussi Sénégal ñun amuñu benn habitude bi di waxtaan di waxee yenn yi wala di traité ay yenn personnalité wala yenn kilifa yoo xamante ne si dañoo xeex ngir réew mi wax dëgg yàlla nag il faut que ñuy rafetal kàddu yi ak intellectuel bi nga doon kilifa gi nga doon war ngaa mën a waxee ñeneen lu dul nii wax dëgg yàlla nag très sincèrement bon gars yi xam naa ne nag fii laay gisat ak yéen ci vidéo tey bi je pense que nag waxtaan leen fii lépp loo xamante ni si lu ñuy amee njëriñ la war kàddu gu rafetee ñu xam ne ci ndimbalu suñu borom la bu dënkee rek ñu xam ne mat doomu aadama la donc mais wax ji yëpp dina wax rek ngir mën a defar war a wax ngir mën a dimbali surtout la jeunesse sénégalaise parce que ñun voilà en tant que ñun jeunesse bi nañuy waxal ñu jeunesse bi daal nañu àndal daal voilà. di leen présenté aussi ki nga xamante ne si mooy Falilou Couture li nga xamante ne moom laa soloon ci programme bi di si Plaza fi conférence fin d'année bi li ma soloon nag moom moo ko ñëw di nekk téer boo xamante ne macha allah képp koo xam ne da nga soxla ci ay costume africain wala costume bureau tout ça lépp loo xamante ñëw góor la rek soxla ngeen ko mu ngeen ko contacter ci numéro yooyu nga xam ne moom laa leen di defal ci bas d'écran bi 77 218 80 61 77 218 80 61 di Fallou mon frère mon ami yàlla sa jàmm yàgg gars yi di leen jox kon dig daje ci beneen vidéo jaa ngeen jëf